asalaamaaleykum Amadou Kanar Diop laa tudd nekkoon officier supérieur sapeur pompier commandé unité yu bari nekkoon aussi directeur adjoint direction protection civile am tuuti xam-xam ci luy mën a musal nit ñi ci seen dund ak seen nekkaay ci àddina tey nag ma bëgg a waxtaan ak yéen ci mbiri dënnu yi di ñëw ak melax yi ba bëgg a waxtaan ak yéen pour xool nu ñu moytoo loolu ndax nit ñi dañuy demander toujours paratonnerre fépp mënu koo am benn ñaar ba nit ñi dañ defe ne boo amee paratonnerre dana la dëkkal quartier bi yëpp wala dëkk bi yëpp alors que paratonnerre 200 mètres ak juróom-ñetti fukk donc matul 100 mètres ak juróom-ñetti fukk matul 200 mètres yu muy protéger donc taxu koo bari solo noonu mais mën nañoo am lu ñuy téye lu ñuy def ak ay jumtuwaay yoo xam ne mën nañ koo jël ba mucc ci dënnu yi benn bu la fekkee mu xiin ànd ak melax di wiccal fekk la ci kër gi nañu dugal xale yi ak jaboot gi ci biir kër gi moytu téléphone yi et bàyyi nag xale yi di génn di sangu ci taw bi loolu danger bu mat sëkk la loolu dañ koy bañ donc bu commencé loolu nañ faj jur geeg faj yëpp daal di toog ci biir kër gi ba taw bi sawet bu la fekkee nag ca tool ya la ca gën mooy bu commencé xiit di melax bu commencé melax rek da ngay sukk gàpparu bu fekkee da ngaa yoroon gopp wala daba nga samp ko donc taxawaay bi ci àll bi te buy xiit boo melax taxawaay bi day xëcc boo jógee taxaw day xëcc dënnu yi boo jëlee weñ féetale ko gannaaw maanaam nga jël sa gopp gàdd ko da koy xëcc weñ gi day xëcc dënnu yi et bu fekkente ne nag dafa ngay commencé daw di wuti foo seelu daw bi aussi day xëcc dënnu bi la gën a yées nag mooy di seelu ci suufu garab buy taw kenn du ci seelu beneen bi bu la fekkee ngay yor ci saret da ngay taxawal saret bi wàcc toog ci suuf parce que xeli saret bi aussi ak doonu day xëccaale courant lay def day xëccaale courant bi parce que melax yi courant bu fort la bu bari lool lépp looy def nag luy indi courant da ciy ànd ak moom yokk ko donc bu fekkee da ngaa yor saret da nga koy taxawal doo daw doo dugg ci luy daw maanaam lu mel ne saret wala vélo wala jakarta wala ñiy football it buy commencé xiit di mel dañoo war a arrêté bal bi war ñuy daw bu fekkente ne mi ngi melax mi ngi xiin commencé melax di dënnu loolu daw waruñu ko def tëm naa léegi ñu nekk ci kër gi aussi bu fekkente ne dafay commencé xiit di melax nañ bàyyi bi ñu sangu ji parce que sangu bi ndox mi yoonu courant la donc kenn du sangu buy xiin di melax kenn du ci sangu waxuma ñu nekk sax ci biir taax yi waruñoo sangu waxuma laa ñi nga xam ne seen sanguwaay yi fu ñuy sangoo urmbal la donc sangu moom kenn du ko def buy xiin di melax donc loolu lu ci am solo la beneen bi waxaat naa ko mu delluwaat ci kenn du yor gopp wala daba yëkkati wej gi mu jëm ci kaw loolu da koy xëcc nit ñi aussi dañuy faral di dem ci xew yi buñ ci dem buy nawetal nii ñu yor dafa am lu ñuy wax parasol ak parapluie parasol moom weñ gi ci kaw bopp ba weñ lay doon gu weex bu dee parapluie nag dénk lay doon donc bu dee nawet parapluie la ñu war a sol maanaam parapluie moo am dénk ba ca kaw te du am weñ loolu la ñu war a yor ci nawet bu ñu dajee aussi ci barab bi nga xam ne ñaare dañuy denc néew ci nawet beeg yooyu bu ci dajee it bu ñu taxaw dañuy gàpparu ci suuf benn ñaareel ba buñ nekk ci suufu garab yi suufu garab moom buy melax di wiccal mbaa bu taw kenn du nekk ci suufu garab kenn du taxawit jonn loolu lu ñuy war di éviter la leneen nag lu ci am solo te nit ñi bokk ci lu ñuy utiliser léegi mooy téléphone portable yi buy xiiree melax fooy décrocher téléphone foudre bi mën naa dal sa kaw donc téléphone portable yi moom lu ñu war a téye la fay ko bu dee day melax di commencer taw kenn war ko utiliser moom lu gën a gaaw ci loraane gi nit ci la bokk ki ci mujj a gaañu dafa jël woon xaru tabaskeem ca tool ya di ko indi ci kër gi ndax doon xiin ñu woo ko téléphone ba mu xëyee décroché rek la ko fa dënn bi fekk moom ak xar bi yëpp fa la ñu yem
donc loolu lu mat a moytu la defe naa daal ci synthétiser daal loolu mooy li ma indi woon ci waajal nawet bi pour fàggandiku ci li mën a indi jéya ci dënn wi amaa nag boo yoree oto dafa am ñeenti pneu yi dafa am lu ñuy wax tubaab di wax loi de Faraday ñeenti pneu yi mën na laa musal ci dënn bi bu fekkee da ngaa gaare oto bi fay ko bu oto bi dawul fay ko nga nekk ci biir nga fay ko oto bi nekk ci biir mën ngaa mucc ci dënn bi mais buy daw nag doo ci mucc moom buy daw mën na buy daw dënn bi mën na laa laal mais bu dee da ngaa taxaw freiné fay moteur bi toog ci biir oto bi amul benn risque moom mën nga ci daal di mucc jërëjëf. Partage TV abonné leen boo leen cliqué fi ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen